candidat élection présidentielle lu 25 février ñu amoon délégation boo xam ne bii moo ñëwoon tey pour waxtaan ak Union européenne ñu ñoo sàkk woon waxtaan bi ak Union européenne bokk partenaire u Sénégal ñu yem ci ñoom rek seen yeneen partenaires Union africaine CEDEAO ak ñoom ñëpp pour wax leen vraiment fi nga xam ne fi la situation bi toog muy situation boo xam ne bii kenn mësu koo gis ci Sénégal ñu dem Conseil constitutionnel gis fa loo xam ne mësta am ñu indi nag ay firnde ñii dañu indi seen parrainage ñu xool ko ci greffe Conseil constitutionnel ñu bàyyi fa seen clé ñu ñëwaat ñu ne leen clé yi kenn mënu ko loolu juróom-ñeenti candidat seen kaala boo leen dajalee ñoom ñëpp juróom-ñeenti